mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci giraay la ñaar fukk ak ñeent ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV ba léegi rek café gi mu mel ni équipe bu café gi ñoo nekk ni ginnaaw ba nga xam ne café gi noppi na ñu suukar ba ab lu ëpp li nga xam ne dem na ci li nga xam ne moo di commission yi ñu jaajëfal baax suñu masam mi nga xam ne moo ne ci machine bi waaye nag feggoo jëwri ni mi suñu daam café macha allah mu mel ni daal tey ji daal ñu ngi fii ci résidence Khadim Rasoul ginnaaw ba xam ne jóge nañ Daaru Karim waaye nag ñëwaat fii ci résidence Khadim Rasoul janoog li nga xam moo di jumaa ji café gi nekk noonu mbooleem mbokki taalibe yi mbooleem commission yi fas yéene ñëw ndànk naag ngir fas yéene jël si li nga xam te ne moo di seen café ngir fas yéene koo yóbbu ci li nga xam ne moo di commission yi ginnaaw ba xam ne lu ëpp dem na ci li nga xam ne moo di commission yi li des ak néew ñu ngi koy tàngal ngir mbooleem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo des ci diggante bi ñu mën leen ko jox ñuy jaajëfal baax a baax mbooleem personne bi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëñ Daam Café nekk ci li nga xam ne moo di machine bi diiru li nga xam ne moo di weeru koor gi ñu jaajëfal baax jëwriñ Sëñ Daam Café di jaajëfal baax a baax équipe bu café gi tey den fàtte rek tey ji nag mooy ñaar fukk ak ñeent ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV waaye ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xam ne moo di lali di taaxirlu li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi ngir noonu sàppee góor yàlla yi nekk nii macha allah ñu tam ñu toog di taaxir ndax ku ne xam ne waxtu dog bi mën nañu minute ne moo ci des waaye sàppee soxna yi nekk nii ñu tiim seen i kaas ak seen i mburu ak seen i tàndarma ngir fas yéene waxtu bu jotee incha allah ñu mën a xéewalu ñu jaajëfal bu baax a baax Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café di doom si Serigne Modou Fatou Khari Serigne Massamba di njiital ONG Ahlu Café di njiital fédération Ahlu Café macha allah gis noonu rek sàppee soxna yi mu mel ni mbokki taalibe yi ñu ngi ci waaye nag Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk nii ñu koy ñaan baax suñu borom yàggal ko lool tamee ko wér ba li nga fas maamu Serigne Touba Cheikh Massamba mu àgg na mu ko bëggee waaye nag ku ne xam ne jëwriñ Ahlu Café Touba yokkoo si njiital Soxna May Bousso Soxna Maam Jaara Mbacké Serigne Naar Soxna Fat Diagne ba si Maam Thierno Ndiaye ñoom nag ñoo féete fii nga xam te ni moo di ci ginnaaw fu soxna si nekk ci résidence Khadim Rasoul daaw ak ren ginnaaw bi nga xam te ni jóge nañ ci yokk jumaa ji ak si fii àndat ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci liggéey bi waaye yaa ummi xayri jóge ba Saloum ak si moom tamit teewal fi waa dayram ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax suñ naar jenn ngi noonu di kenn si di jàmbaar mu mel ni nag waxtu dog bi sax jot na waaye nag mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu fas yéene ànd ak ñoom ci li nga xam ne moo di dog bi di jaajëfal baax jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi teewee tey suñu Alaaji nekk noonu tamit di jàmbaar waaye nag di koy jàppale soxna Ayda waaye di koy jàppale Soxna Maam Issa kon suñu Alaaji ñu koy sant di ko gërëm waaye nag di sant mboolem jëwriñ yi nga xam ne yàlla dogal na ne tarkal la ñoo ñëwoon fii tey ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café di jaajëfal ñëpp sëriñ naar yéen nekk noonu tamit di jàmbaar ci li nga xam ne Ahlu Café Touba yokk ba di fi jëwriñ waaye nag mbokki taalibe yi nekk noonu fas yéene dog leen fàttali tey ñi nag moo jotaay ñaar fukk ak ñeent ci weeru koor édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV fii nga xamante ni moo di résidence Khadim Rasoul bi nga xamante ni moo janoog li nga xamante ni moo di jumaa ji di profité rek leen jaajëfal bu baax a baax a baax yéen ñi xam ne yéen a ñu seetaan saa su ne waxtu wi tembo di jaajëfal bu baax